année bi kañ la jeudi wala mercredi. mercredi. mercredi la année bi. waaw. ci xale yi. ma xool commentaire yi. Voici la titulaire. Jeudi, on va bousiller le pays. Taku Diaka. Oh là là. ndax yàlla nga tàqali ko ak fëgga la place lal bi yëpp lay jël. ciy fëgga. bàyyi fëgga. ah. waa na ñoom Bovane ñoom kañ la ñuy ñëw du lundi wala. Bovane mardi la ñëw mardi. lundi ah mardi ok. Mariam mooy ñëw jeudi. laaj naa ko kii pour ñu niroole yu góor yi Axel wax xaw ma yu weex la yi sol xaw ma yu noir xaw ma. lañ bëgg a sol waa. jasner grand boubou ma ne leen grand boubou day metti ak yéen. non non jasner bu blanc bi wax naa ko Axel nee naa ko mënuñ ko sol de instant yi pour ñu parce que moom ci boppam sa jëkkër blanc lay sol de. loolu laa wax ma ne mënoo leen otee sol sama jëkkër. ah ma chérie ah. man dinaa xool ba xam ndax dinaa ji parce que man grand boubou 8 mètres moo may ñëw grand boubou jasner. non mais bi gi mënoo leen sol grand boubou da ngeen di def ay mën ngeen sañ ca. bàyyi ma bañ a bokk ci ndiroole rek moo gën a neex. bul ndiroole. nee naa leen jigéen ñi fii Sénégal ñoom comprendre wu nee naa leen fii ñun suñuy xew. wax naa leen ko de nee naa leen Sénégal jigéen ñi ñooy démb ak sel woon na ma ne ko jigéen ñi ñooy ndiroole góor ñi dañuy sol naturellement. mu ne ma mais c'est Fatou c'est notre sœur et puis son mari est gentil xaw ma lan ak lan wax ma ne ko ah ok c'est bon. incha allah nañ yam si sinon rek xale yi dinañ. mais xale yi de mënoo yem ak ñoom foofu ndax kii nga nu mu tudd célébrité nga may leen loolu rek. non du ma leen ko may bàyyi rek ñu bàyyi ba. comme bu ñuy ñaani Touba nañuy àndal wala man comprendre ma de. ah. ma ne bu ñuy ñaani Touba lañ leen di ànd ak ñoom dañuy xale dañuy demaale wala. yan xale. xale yi ne ci live bi. bu tànn ñaari xale ñu ànd ak ñoom. dañuy jékki-jékki xam nga fi mu ne nii dañuy dute dañuy jékki-jékki doo gis ba gis sama bisi si jëbi doo ma ñii duñ ma xamal dara bi ngi dañ ko yemale foofu ngir yàlla sinon rek dañuy ëppal. yemal foofu teelal yóbbu affaire bi ci kànge rek man boo naa mayoro ba pare wax naa moom li may wax après boo coupé live bi nga yónnee ma compte bi. d'accord.